غير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد. Daara J TV. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi ginnaaw bi leen nuyoo ziar leen te ñoo leen jox seen naafila tey doon juróom benn rakkaa bi nag daal ci Fatiha benn yoon qul huwallaahu ahad ñetti yoon seen naafila tey doon juróom benn rakkaa bu ne nga daal ci Fatiha benn yoon qul huwallaahu ahad ñetti yoon sëñ wax ne képp ko def faatu def na ko tabbal àjjana mu ànd ko laax incha allah. nit ku ne rek bu nekku ca lam war a ne ba dee fekk ko ca perte fekk ko ca ndax xam nañ ne bàmmeel duñ ci sóolandoo ñaari nit ndere muy lu mel ne ay xare yooyu waaye li nga xam ne mooy askano mooy bàmmeel ba ne kenn ci dugg kon kenn ku ne ci ñun war nay fexe ne ca la nga xam ne bu ko ca dee fekkee doon gàcce ci moom te bala xam-xam yëpp maasa nan wax ne nit ki ci ni mu deewee rek ci lay dekkawaale kon loolu mat nay bàyyi xel li tax mat bàyyi xel nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nit ki bu faatoo boo ko laajee loo gën bëgg ci àdduna dul wax àjjana dul wax dara danaan la dellu ci àdduna doom ta doon na sar laa fay am ci yiw sax ma wut ko fa te deewaat kon nag nanu góorgóorlu ci bu baax ci jaamu yàlla yi sur ci weeri mel nii ay sur ci guddi gu mel nii. mbokk mi dafay laaj ne dafa wooroon ay 18 heures muy jënd koor gi ñàkk métti ci moom ba tax mu fàttali dafa woor lim nañ jënd mu ñam ko nee na mu sentir na am na lu jàll mooy ndax loolu da koy fay wala du ko fay ak nu mu koy fayee waaw bu nekkee ne lim doon jënd bi mu ko jënd misaal ci bu doon Sénégal la 19h23 jot na ba 20 mu ñam ko kooram baax na ndax dana fekk jant bi soog dafa nekkee ay 18h la ko yem ba 18h50 ba 19h sax mu ñam li doon jënd ndax fàtt dafa woor ndax koor ñàkk a metti du kafaara waaye nag dana ko fay bor lay doon boo xam ne bu ñu waree da koy fay waaw ndax ko sentir na am na lu jàll rek moom bu ñu waree moom loolu day doon bor ci moom nga xam ne da koy fekk incha allah.